xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD xibaar yi dañ koy commencé ci ministre bi nga xam ni moo yor wàllum njàng mu kawe mi muy ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation ñu koy woowee MESRI moom mi daan nay annoncé ci altine bi ab recrutement exceptionnel bu toll ci juróomi téeméeri enseignants maanaam 500 enseignants yoo xam ni ay enseignants chercheurs la ñuy doon ngir nag ñu daal di mën a taxaw ci déficit maanaam manque gi nga xam ni manqué nañ ko ab encadrement ci université publique yi mu nekk ab initiative nag boo xam daan na koy jël dugal ko ci cadre agenda national de transformation de l'enseignement supérieur de la recherche de l'innovation muy ANTESRI ba tey ñu daal di koy lancé fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juillet atum 2025 loolu le chef d'état daal di koy def moom mi nag mi ngi visé ngir renforcer la qualité de l'enseignement daal di accompagner tamit les filières prioritaires mu daal di nekk nag loo xam ne dafay adéquat ak la stratégie nationale Sénégal 2050 ba tey moom la MESRI mi ngi xam ne daal recrutement yooyu dafay wane bëgg goo xam ne gouvernement bi bëgg na koo dynamiser secteur boobee mu nekk nag ab secteur universitaire mu nekk nag lu essentiel lool ci développement wu réew mi nekkal sax développement di capital humain ba tey mu nekk ab innovation boo xam ne le ministre daan na préciser que ni nag processus la boo xam ne dinañ sélectionné ñi sélectionné dinañ ko guider ci ay critères de transparence maanaam daal kon dinañ ko xool ci ay critères yoo xam ne yu am solo lay doon waaye tamit dina ànd ak li ñuy wax transparence maanaam tëddee njaaxaanaay waaye tamit ñi nga xam dañ leen di jël ñu nekk ñoo xam ne ñu ko mérité la ñuy doon ba tey loolu mu nekk nag ay filières yi nga xam ne moom la concerné nekk ay quota de recrutement yoo xam ne dinañ ko définir bu baax a baax maanaam daal dinañ wax quota de recrutement yi wax filières yi mu concerné kon waaye tamit daal di fexe nag ba bu loolee ginnaaw buñ ko defee ñu daal leen di yóbbu ci université yi nga xam ne moo tax kon ñu daal leen di jël ak les institutions partenaires ngir nag daal di mën a amorcer une nouvelle ère dans l'enseignement supérieur sénégalais. démb Barthélémy Toye Dias daan nay annoncé création de large coalition ngir mën a jàkkaarloo ak régime bi fi nekk muy régime bi fi nekk en place ab point de presse bu Barthélémy Dias doon defal altine bi ñu génn moom Dias daan nay xamle intention bi mu am ngir lancer ab large coalition regroupant acteurs politiques membres de la société civile activistes ak képp ñuy lanceur d'alerte moom mi nekkoon maire bu Dakar daan nay wax ne alliance boobee ngir nag mën a jàkkaarloo ak ñi nga xam ni mooy régime bi fi nekk mu jàpp ni c'est un régime dictatorial waaye tamit ngir défendre acquis démocratique yi daal dañoo war a jàmbarloo ak moom bu baax a baax moom mii Dias muy xam leen nag daal dafa jot ñu daal di doon benn daal di manifester ngir nag daal di jàkkaarloo ak ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk jamono ji nekk ay dictateur waaye nag nee na ñoom ñii dañoo war a xam ni mënuñoo impressionné kenn ndax nag daal moom Barthélémy Dias mi ngi xam leen nag daal ñoom ñii dañoo war a dellu si waat nag mel nañu meloon wala sax ñu daal di nekk ay nit ba tey moom mii Dias jàpp na nag créer coalition boobee wala plateforme boobee dina nekk ab moyen ngir nag ñu daal di dooraat benn ànd ngir mën a xeex ñi nga xam ne jamono ji ñoom ñoo fi nekk di def ay dérives autoritaires yi nga xam ne dafa nekk di ko dénoncé moom Dias ba tey sax mi ngi dénoncé li nga xam ni mooy mairie bu Ndakaaru boobee nga xam ni daal di nekk ween nangu ci moom Dias bi daal mi ngi xam leen nag ak jaay doole la ndaxte waa Dakar sénégalais yi ñoom ñoo ko far rek ñu daal di koy nangu ci moom te nee na ñi def loolu yëpp nag daal dinañ ko fay ba mu mat sëkk ba tey moom Dias mi ngi xam ne Ousmane Sonko mi naan nañ ko bàyyi mu gouverner jamono ji daa nekk di gouverner waaye mënul ndax daal nee na Ousmane moom mooy le premier ministre te moom mooy chef du gouvernement kon bàyyi nañ ko mu gouverner waaye daa mënul ci jeexal ba sax mu ngi naan Ousmane daal day jaawale li nga xam ne nag moo di gétt ak dëj moo tax rek mu naan nañ ko bàyyi mu gouverner ndax nag bàyyi nañ ko ngir mu mën a gouverner. justice 35 nouveaux magistrats yoo xam ni daan nañuy waat ngir nag daal di engagé lu jëm ci mbirum impartialité ci réewum Sénégal 35 jeunes magistrats daal di jóge ci centre de formation judiciaire GFJ ñoom ñi ñëpp nag daan nañu intégré la magistrature sénégalaise alternée bi nekk ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet ci ab cérémonie boo xam ne ab cérémonie solennelle la doon am ca palais de justice de Dakar loolu nag autre responsable de secteur judiciaire yu bari daan koy fekke juge yu bees yooyu nag daal ñoom ñi daan nañuy wax loyauté bi nga xam ni war nañ ko am waaye tam war a nekk ñoo xam ne ñu indépendant la ñu doon ñu impartial
waaye tamit am la ñuy wax réserve des valeurs si essentielles au bon fonctionnement de l'état de droit. ba tey premier président de la cour d'appel de Dakar Abdoulaye Ba daan nay fàttali li wax la portée symbolique de cet engagement mu koy qualifié nag daal comme ab contrat moral boo xam ne dañ ko am ak le peuple sénégalais. ba tey moom mi muy souligner importance bi nga xam ne éthique daan na koy am ci wàllum yoon waaye tamit daan di exhorter les nouveaux magistrats ñu daan nekk nag ñoo xam ne ay modèle la ñu doon nekk ñoo xam ne ñu intègre la ñuy doon waaye ñu am rigueur dans un contexte boo xam nag justice bi dafa nekk jamono boo xam dañ koy solliciter bu baax a baax ngir rôle bi nga xam ni daf ko war a am ñeel lu jëm ci wàllum considération démocratique bi. ba tey Moustapha Niasse daan nay woote ngir nag ñu daan di amal ñu daan di jëfandikoo wàll bor yi nga xam ne am nañ ko nag ngir développement wu réewum Sénégal. ginnaaw bi nga xam ne dafa nekkoon invité d'honneur ci séminaire international ba doon am altine ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet atum 2025 ci résidence de l'ambassadeur du Maroc à Dakar. moom Moustapha Niasse mi nag daal daan nay wax autorité yu bees yi ci réewum Sénégal ñu daan di bañ a tiit ci bor yi nga xam ne am nañ ko. moom bi nekkoon président de l'Assemblée nationale daan nay défendre daan nay layal kon bor yi nga xam ne dañ koo am waaye nag nee na dañ ko war a orienté ci ab levée boo xam bu essentiel lay doon ngir lu jëm ci wàllum financement des programmes de développement. mu ni nag daal bu leen ragal bor yi daa am leen ay bor mais ngeen am ko ci façon bu responsable loolu yi naa déclaré daal di cité li nga xam ne nag moo di am exemple des États-Unis bu nekk réew boo xam ni bokk na ci réew yi ëpp ay bor ci àdduna bi waaye nag moom mi ba tey muy xam leen nag daal ay revenu futur yoo xam nag dina jóge ci ay ressources gaz yi ak pétrole loolu rek mën naa tax ba Sénégal daal di honorer ay engagement moom ci wàllum finance. Sénégal Ousmane Sonko daan day amal ay échange wala sax ay waxtaan ak intersyndical de la Sonatel bu nekk nag ay enjeu gouvernance yoo xam daan dañ koy waxtaanee. Premier ministre Ousmane Sonko daan day daje altane ak intersyndical de la Sonatel pour discuter des défis de gouvernance et des perspectives de développement de l'opération télécom. ci ab entretien boo xam dañ ko amaloon ci ab discussion buy am waxtaan mu daal di jëm na ci ay obstacle yoo xam obstacle interne la daal di à travers la croissance externe de la société et sur la composition déséquilibrée du conseil d'administration jugé peu représentatif de l'actionnariat actuel. moom Sonko bi nag daal par ailleurs daan day pointer du doigt certaines clauses des conventions liées à la Sonatel moom bi nag daal bi nga xam ne ni partenaire bi nga xam ne am nañ ko mu nekk ab partenaire bu stratégique bu jàpp nag daal dafa défavorable aux intérêts de l'entreprise maanaam daal kon intérêt entreprise bi nekku ci mu nekk nag am rencontre boo xam ni daan dañ koy amal ci jamono boo xam ne daan dañu am volonté boo xam ne gouvernement bi daan da koy affiché ngir ñu renforcer partenariat public privé bi waaye nag daal di préserver bu baax a baax intérêt bi nga xam ne nag réewum Sénégal daan da koy am ci secteur stratégique yooyu noonu. dañuy ñëw ci Serigne Faye ba nga xam ni ba nga dëkk ca Daara Moti di ab Serigne Daara ñu daan di koy tegoon loxo ginnaaw boo xamee ni dañoo gis ni dafa yor ab giri boo xam ni daf ci doon dugal ay ndongo daara moom mii daan nañ koy joxoon ñu tegoon loxo ginnaaw moom sax ñu daan di koy def lu ñuy wax garde à vue waaye ginnaaw bañ ko garde à vue itam ñu daan koy defee rek mu daan di jàkkaarloo ak procureur ginnaaw moom jàkkaarloo procureur nag moom Serigne Faye mii daan nañ koy libéré mu daan di ñibbiwaat ci këram waaye nag ci loolu yëpp moom Faye daan nañ koy war a àtte le 30 juillet bi ñu dëgmal di leen jox di daje ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf